votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV. bàyyi leen bés bu ne da ngeen koy def. mu ne bàyyi leen ko bés bu ne da ngeen koy def. bi ci des. bi ci des nag. waxal sëriñ si ak taalibe yi. nañu wax sëriñ si ak taalibe yi. jàkka joo demati. jàkka joo demati. noddoo. noddoo. li xam waru la fa. li xam waru la fa. ñu xamee ko noonu jàkka joo dem noddoo li xam waru la fa. foog ñu xam. foog nag ñu xam loolu. xam nañ sax foog ñu xàmmee. xam nañ foog ñu xàmmee. yëf yi yàllaa ko moom. ne yëpp yàlla rek moo ko moom de. gis nga yii ñuy def nii yëpp. gis ngeen yii ñuy def nii. fuural la rek. fuural kese la. dañ ko bàyyi xel. nañ ko bàyyi xel. li yàlla moom ñu jox ko. li yàlla moom ñu jox ko ko. li rasulullahi moom ñu jox ko. li rasulullahi moom sallallahu alayhi wa sallam jox ko ko. li suñuy bàyyi moom ñu jox leen ko. li suñuy bàyyi moom ñu jox leen ko. li sëriñ si moom ñu jox. li sëriñ si moom it ñu jox ko ko. ginnaaw yàlla wuy jur la. ginnaaw yàlla wuy jur la de. ginnaaw yàlla. ginnaaw yàlla. wuy jur la. qadaa rabbuka. wa qadaa rabbuka. allaa ta'budu illaa iyyaahu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. yàlla nee na ginnaaw man. yàlla nee na ginnaaw man. sa ndey ak sa baay. sa ndey ak sa baay. doo tus ci ñoom. doo tus ci ñoom. ak loo am. ak loo am. ak loo man. ak loo man. ak noo mel doo tus ci ñoom. yàlla ne. yàlla ne. booy wax ak ñoom. booy wax ak ñoom. wala taqul lahuma. wala taqul lahuma uffin. salaamaaleykum. yàlla ne wala taqul lahuma uffin. yàlla ne wala taqul lahuma uffin. sa yaay wax ba pare nga naan mère bi daal. sa yaay wax ba pare nga naan mère bi li yàlla xam doy na. torox nga. torox nga noo mën a mel. paa bi nga naan waaye paa bi dafa sonle. paa bi wax pare nga naan dafa sonle torox nga. kañ nga xam coonoom. kañ nga xam coonoom. bi mu lay teg. bi mu lay teg. damay seppi aaya bi yàlla ne wax fit. nee na day seppi aaya bi yàlla ne wax fit. lahuma. lahuma. janaa sulli. janaa sulli. bu dee député nga. bu dee député nga. Ousmane sa yaay faalewu ko. bu dee député nga faalewu sa yaay. faalewu ko. faalewu ko. sa baay faalewu ko. faalewu sa député Ousmane. Ousmane bu dee député nga yàlla dogal na sa yaay faalewul sa député. faalewul. ndax ñooy député nga doon. ndax ñoom ñooy député ba noppi yow nga soog a doon député. buñ la juruloo di ko doon. buñ la juruloo déedéet doo doon député. respecté leen waajur yi. na ngeen déggal seen i waajur respecté leen waajur yi. mu ne warhamhuma. mu ne warhamhuma. yërëm leen. yërëm leen. kama rabbayaani. kama rabbayaani. comme niñ la yërëmee woon. comme niñ la yërëmee woon. saxiira bi ngay ndaw. Allahu akbar. yéen ñii ñëpp bajantu ngeen ci seen biiri baay ak seen biiru yaay. yéen ñi ñëpp dem ngeen lu ne si seen biiru waajur yi. bajantu laa wax. bajantu ngeen seen biiru yaay ak seen biiru baay. tojal leen. tojal leen. saw leen. saw leen. galla leen. galla leen. ci sa baay masa tojal wala mu saw leen. ku sa baay masa tojal wala mu galla la amul de. na ngeen xam li ngeen di def. na ngeen xam li ngeen di def. fii àdduna la. fii àdduna rek la. kese. kese. sunu maam mu ne. suñu maam mu ne. tafsir xaali saar. Baay tafsir xaali saar. duniya faanin. duniya faanin. wax loolu. mu ne duniya faanin. wa maa fiiha. wa maa fiiha. faanin. ana borom kër gi. ana borom kër gi. Abdourahmane Gueye. Baay Abdourahmane Gueye. rafet. rafet. mën a solu. mën a solu. bëgg a diine. bëgg a diine. bëgg a tarixa seex. bëgg a tarixa cheikh. bëgg ay bokkam. bëgg ay bokkam. yar ak njabootam. yar ak njabootam. moo waral lii. moo waral lii. anamu. ayna man saadu wa banaw. halakal kullu wala mu tudd xulaan. ana Alaaji Maalik. dem na de. ana sëñ Babacar. dem na. ana bal xawmi. dem na.
ana waliyu makwa Alaaji Abdou ana sëñ Mansour ana al Maktoum ana al Amin kii fi des yàlla fi yàgg sooy jëf taxawal li ngay jëf xam nga nu mu mel dafa mel ni yow mu béy suuna góob ba pare daaneel gi tax gi nag ñi ñëw fa poussière boobu mooy li ngeen di jëf bu ci sellalu yàlla li moom jox leen ko li yonenti moom jox leen ko seeni waajur jox leen dem ca sëriñ ba jox ko li moom bu sërif ñëwee jógul loo am ñu leen jox ko bu sa yoon ne ci sërif la du sërif ki mu seet si daal nee na sërif la surtout Seexu Tijaan la jox leen ko àddee wax léegi man su ma nuyoo ci moom mooy kenn ku ne na yëkkati li ma am jox ko xale mu indil ma ko ñu jox ko àddee am asalaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf Sarr nee na ñëpp jóg jox àddee sërif na ñëw fii ñu. waaw kon demal toog ba ma pare. dama jàng tubaab. waaw jazakallah waa kay merci beaucoup dama bëgg ngeen xam kan mooy rasulullah sunu maam alhaaji Malik radiyallahu taala anhu dane wa ma xalaqa rahmanu lu mu ci deg say an li nafsihi يا سيد المحمود يا حبيبي le créateur muy Dieu لا اله الا الله mu ne li mu bind lépp ngeen gis ko dara taxul pour moom jëmm ji toog a tax kese waa léegi bu boole tante rey na yaayam ak i magam ak i rakkam li ñu am yëpp ñu joxe ko mu ne li fi ne yëpp def soxla ma ci dara lu dul kii du ngeen ko laaj ñi ci des nag waaw jada baaxil xal waaw maam Alaaji Maalik ne li des kii laa ko terale waaw jada baaxil xalqi taasim hibbihi sallallahu alayhi wa sallam yëkkati leen foofu waaw jada baaxil xalqi taasim hibbi alay dayatul ila itadiwo شيئا لنفسي محمد سوى سيد المعمود وحبيبه وجد بعض الخلق نصيب ابني علي تعياد الإله تجيبه ما ممنع أكد بمن إلهنا يرحمنا أكد بمن بجاهه léegi nag laajal naa adiya sëriñ adiya dem nuy jiko li ngeen fi joxe bare na kenn ku ne li nga joxe yàlla ko yàlla ful weeru koor nag weeru nee nañu Pape Abdou Serigne Maodo si sama Serigne mi ngi ñëw merci léegi nag ya bada ala kulla shay may ko tuuti rek. bés bi man lañ ko tuddee maa ko moom lu ma fi neexul du fi am dama bëgg mu leer ci suba laa ñibbi woon boo lee ma ne manoo ñibbi da ngay ñëw teew am na teraanga bu ñu la war a defal ñu jox taman safuma léegi maa ngi nuyu ci Chérif waxal nit ñi ne kuy laajal addiya Chérif danga koy tàllal ba mu tàllali nga lem ko ba mu rafet waaye ñu joxal Chérif ngeen dajale xaalis le moo ngeen jox ko mu def ko ci poosam kuy wasifa dina dëpp ma naan wasifa
su ngeen di joxee ci xaalis da ngeen koy ordonné ba mu nekk en règle asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu إن شاء الله جرجف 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 yàlla nee na wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al-kibar aw kilahuma booy wax ak ñoom wala taqul lahuma uffin uffin mooy du mbas mooy rek sa yaay wax nga ne merde daal infraction très grand voilà wa bil walidayni ihsanan sëñ Abdou du noonu waaw boole mi bu la joxee 100 000 jox yaayam 5 000 du am ngërëmal yàlla fi nga bokk yow suma maami Ibrahima Sarr xaadir la woon muy mag jaboot mu ne tariqa bi ma ne gisuma ci suma bopp ci yàlla mu yónnee dëkk sàngam que mu yónnee ne tariqa bi day dañ koy fekki mais du fekki kenn mu toog ba ca déwén sa yónnee Tiwaawan ci sa maami Ibrahima Sarr mi nga xam ak teraanga ja ko Tiwaawan defal ak sag bam faam Seydi Hadji Malick heure bii la ñu wax surtout mu ma ko nettali mu ne taalibe yi ñu ne mu ne góor leen te njàng mi jeex na tey ba suba tey feet laa am góor gu ñuy wax Baabu Daawo dëkk ca Saalum ca Caareen Baabu moo fi yónnee ne daa soxla tariqa bi turki ba mu yónnee mu sol ko fa mu tëdd ci piliyaan ba oo ca ña koy bindal ñu bindal ko jox ko tariqa bi jox ko lépp lu tariqa bi am moo tax ay doomam yëpp say baay say maam la ñuy siyaar kii xam na Ibrahima Sarr ma koy wax santul si Sarr la sant ca Tiwaawan lam fa am ku santul ku dul Sarr amu ko sax yàlla fayal ñu al amin yaa am baay bu baax mu ne suma baay kii sa néew la du ma ci def dara suma baay na ko yaa ko yor du ma ci def dara ñu xëccoo ma ne ko lim la wax de ñu war koo miraas suma baay na du ko miraas Abdou Aziz a koy miraas juróomi at Pape Sarr di jóge Tiwaawan di ñëw campement ma ne sama papa mu ne ma ne ko sëñ Abdou du masa miraas Ibrahima Sarr mu ne ma ne du ma ko miraas ma ne ko wax dinaa la jox looy def waxal Pape Sarr ne ko su demee ca sëñ Abdou ne ko sa maam nee na ko jox ndigal mu yebal ñu dem mu yebal góor ga Diouf imam Diouf Pa Mansour Diouf yàlla fay leen Hadji Malick Sy li fi baax lépp moom nañ ko xam salaamaaleykum wa rahmatulah barakallah lawla nabi La
وحبيب وخفيف يريد شوقنا يا بدري وحكيم حكيم وذكر أماننا إنسان برابي من شر
واستر تفضلا بأفضل مبعوث إلى الخلق ذي الفخر درجة يا نزف الوجود كدلني عليه رب الجفا واسع الستر فردناكم فصل راجين منكم جميع الذي نبغي من العز والنصر وما كما يفاه عبد ولم ينهو بجود كما يرجو من الفوز والأجر صلاة وتسليم على شافي الوراء محمد المختار وزوجه والآل عن دينه واصحابه من الطغاة ذوي الكفر Votre chaîne Ngekokh TV. Ngekokh TV, c'est une chaîne télémédia bilen gëna djégé. Pour vos reportages, des émissions, couverture médiatique, vos publicités, Ngekokh TV indil na len lu bess. Avec une équipe pétrie de talents médiatiques. Ngekokh TV, un autre élan de la médiation sénégalaise. Partagez et abonnez sur votre chaîne Ngekokh TV.